loolu kenn te doy loo. Cheikh Abdoul Ahad Mbacké ndeysaan lii ma ngi ko waxoon ci bi Abdou Diouf defee lu ne Touba président Abdou Diouf ma ngi ko ciy nuyu bu baax di ko ñaanal mu yàgg fi te wér di ziar sëñ Cheikh Makhtar bu baax a baax di ci ziar nag jëwriñ Alaaji Mbàkke yu keroog bi sëñ Abdou Lahad waree feeñ jamono muy doomam xarum tudd maag lépp sëñ Abdou Lahad moo ko jox sëñ Thierno Ñaan noo ngi koy nuyu moom sëñ Abdou Lahad sëñ Thierno Ñaan moo xew mu ne man sëñ Abdou Lahad rek laa gëm keroog noonu la def indi ko nag tudd mi lépp li ci war maa ko war a def te xamul woon ne sax sëñ Abdou Lahad lañ koy tuddee xam nga ni kooku kóllëre rek la am moom sëñ Abdou Lahad Baye Modou Ndiaye nettali na ma ni daa am jamono mu soxla am xar moo tax fi amee fi ne jamono ji la doon dal yonent bi faaw mu gaar waa kër sëñ Touba sëñ Abdou Lahad dem na ba bëgg am xar nee nañ keroog bi nga xamee ni am na kuñ ko tegtal ne ko am na ko ca dëkk sàngam sëñ Abdou Lahad dafa toggam yàgg daal ne nañ fa dem ànd ak benn xaritam kookoo ko présenté waa ji ne ko kii mooy Cheikh Abdoul Ahad Mbacké moom sëñ Touba moom kat am xar la soxla woon waaye bëggoon nga lebal ko ba jamono neex ndeysaan ba jamono neex bi mu ko waxee sëñ Abdou Lahad daal di pare loolu maa ngi ciy siyaar baax sëñ Duudu Lam mu sëñ Touba maa ngi koy siyaar baax a baax ci émission bii may def di ko ñaanal bu baax a baax sëñ Abdou Lahad dem waa ji mu ne ko nee ko day duma ko koy lebele xaalis dem jël xar ma mag mu ëpp ca xar ya ne ko am def naa ko àddiye waaye nag daa am sart bu ma ciy teg bis bu ma faatoo rek na ma tiim sëñ Abdou Lahad ne ko indil buum gi kookoo ñemee responsabilité Cheikh Abdou Lahad keroog bi ko sëñ Fallu ne wëral sa moomeelu baay gi ma doon nettali bi mu nekkee ci àllu Kajoor boobu lay dawal ba mu yàgg rek ni chauffeur bi jubalal bërëb sàngam dawal yokkul say xel bi muy agsi ci dëkk bi mi ngi fekk ñu teg waa ji di ko jullee sëñ Abdou Lahad puus imam bi bëtt sàppe yépp puus imam bi jullee ko ba noppi daal ne dafa am lu ma waxante ak moom xam na ne def naa ko tey te àjjana lu mu xat-xat danañ ko bokk ndax moo ma dimbali woon ba ma jaaxle sëñ Abdou Lahad moo reconnaissant woon nee nañ bu la mësaana nuyu ci ndëlëm bu wax set nga jox ko loxo moom sëñ Abdou Lahad boo toogaatoon 50 ans soo ko nuyuwaatee ci lëndëm bu wax set jarul nga naan ko mën la diw na nga def loolu moom sunu borom moo ko mayoon muy Cheikh Abdou Lahad bëggoon sëñ Touba nag moom doy na ci doom ju góor ju mu am sëñ Touba lu ko tudde ju jigéen ju mu am maam Jaara bu lu ko tudde mooy bi mu toogee xalifa sëñ Touba laa wax de bi mu toogee xalifa ndax sëriñ Sidi Mbàkkeem sëñ Abdou Lahad am na ko am na sëñ Moustapha moom sëñ Abdou Lahad sëñ Abdou Karim moom sëñ Abdou Lahad waaye dama ne bi muy toog xalifa sëñ Touba laa wax doom yu góor yi mu fi am Xaadimal Moustapha Cheikh Ahmad Bamba sëñ Abdou Lahad gis nga leen noonu te teewutoon mu am sëriñ Cheikhouna moom sëñ Abdou Lahad noo ngi koy ziar baax di sëriñu Racine maa ngi lay ziar baax Racine aaj moom Cheikh Abdou Lahad ndeysaan ñu ngi ko fas yéene defee fee ci Louga noo ngi koy ziar baax a baax am ci ndigal ci kër sëñ Abdou Lahad ga bu subaak jàmm murit yëpp war ko faa fekk alaaj Cheikh Diop Mbaye waaye dafa am lu ma bëgg a expliquer pour nit ñi comprendre ko gis nga gendarme bi mu ko fay def visite boobu nekkee ci côté kër sëñ Modou Kara mooy foofu ñuy visiter ci garage Dakar bu njëkk bi ci Touba Darou Marnane biñ ko fi indee ba noppi bëgg a yombal visite bi liggéeyam moo tax moom sëñ Abdou Lahad moo dem ba Mbàkke ñëw ne ko visiter ma waa ji xool ne ko am Mbàkke visite la mu ne ko waaw visite ma dañ ne ko fi aw nañ ko visite aw naa fi ñu daal di koy xool mu ne ko xam nga ne yoruma dara man mii ngay visite xam naa ne yoruma dara waaye damaa xam ne nit dina fi jaar naan la man la diw Mbàkke waroo maa visite bu boobaa nee ko sëñ Abdou Lahad kat mooy xalifu sëñ Touba te visité naa ko pour yombalal yoon wi seen liggéey sëñ Abdou Lahad kooku amatul demaatal ma ci élément bi des na sëñ maa ngi ziar baax sëñ Mohamed mi ci réseau bi ak ndeysaan nga xam ni bu fekkonte ne réseau bi kii na sax Bamba Mbuub day ñëw wéttali nu waaye nag ñu ngi koy waajalal plateau spécial ndeysaan tey day férié télé bi kenn nekku fi ñu ngi koy ziar sëñ Fodé Wagué waaye ñu demaat nga tegal ma élément boobu dellu si waat sunu borom nag moo wax ne alxaqu min rabbikum fa man saa fal yumin wa man saa fal yakfur kon bu fekkente ne
neex na leen gëm leen ku mu naqari weddil waaye yàlla day bi mu ko waxee ba àggal boo toppee fa yëkk pour jëlan ca teg yaakaar naa ne weddi du am solo boo ko toppee ba ci bii sa saabu wasa at mur safaxaan da nga xam ne mëtu ko fa yóomin ci lam ca teg boo ko toppee ba ci ni ma sawaabu wa sunat mur safaxaan da nga xam ne gëm a gën loolu rek laa xam ci war lis boo xam gannaaw yàllaay fal buur daal li nga xam ne noonu moo ci sunu wàll daal nañ ko def bu ko kenn mooyale saw carte muri bu ko mooyale saw carte rek war nga sëñ Tuubaa loolu la li kon nag lii laa la doon seereloo lii laa la doon seereloo ngeen seere ko lii rek laa war a wax yi ma waxal doon leen ko jot di leen xamal nag ñu leen indi ay du la weesu loolu na leen wóor sëñ Tuubaa liggéey na ko jëkk tey loolu man mën naa koo xam am naa ci firnde yu ma leer yàlla na yàlla saxal ci jamono ci sutural ci musul lu ci dimbali nu ci barke lépp ginnaaw waxtaan wu am solo wi ak kilifa yi nga àndal yëpp ñu di ay ministre ni yow ak ñi nga xam ne duñu ay ministre maa ngi kasa gis nga maa ngi keroog sama waajur daf ma nettali ne bi ñuy bayal sëñ Touba tool ca Mbambilor nga xam ne bu ñu ko daan def murit yi la ñuy annoncé rek ci rajo Dakar asalaamaaleykum murit bu ne Ndakaaru ak li ko wër sëñ Touba sëñ Fallou tool bañ koy bayal ca Mbambilor tool boobu sëñ Fallou lañ ko daan bayal di ko jox xam nga sëñ Fallou dane woon man maam laa maam nag day bàyyi la neex sët ba mu def ko bàyyi ngi ñëw waaw te fi mu ne nii bari na nga daan dégg ñu naan diw rey yaru maam la yor sëñ Fallou yërmande ji daa taxoon et puis mu xam ne mission yar nit ñi sëñ Abdou Lahat ko yor te bu ñëwee dina ko def sëñ Abdou Lahat sëñ Fallou bàyyi ñëpp ñuy def lu leen neex taaxuraan ji ci jumaa jeeg bu màggal musaana jot orchestre yi wër booba la xew ci orchestre wër jumaa ji ñii di tux ñii di jaay pon mi ñii di jaay nàngam carte gi loolaa daan am ci bi pencum jumaa yi Tuubaa moo daan am léegi nag gars yi di bayal sëñ Fallou toolu Mbambilor buñ neer sëñ Fallou toolam ba ci rajo bi murit yépp Ndakaaru dal di buub dem Mbambilor tëj seen bitig yi waaw ñiy gaare seeni oto biñ koy def ba sëñ Abdou Lahat làqu ba sëñ Fallou làqu sëñ Abdou Lahat toog xalifa sëñ Tuubaa mag ñi daal di bàyyi ba jamono jooju jot rek ñu annoncé ci rajo Dakar sëñ Abdou Lahat tool bañ daan bayal sëñ Fallou murit bu yaakaar sëñ Tuubaa na nga xam ni àllarba ji ñu jëm waaw nañ ko moom la ñuy jox sëñ Abdou Lahat mi fi nekkal sëñ Tuubaa sëñ Abdou Lahat daa bàyyi ba communiqué bi daanu rek moom mu def communiqué am asalaamaaleykum kàddum gi nga xam ni benn pël nee na bi may sàmm ci rajo ci àll bi nag yi lekk sax bu ñu déggee kàddu sëñ Abdou Lahat dootuñu lekk bu dee rajo bi ma yor dama koo yokk ñooñu ma dégg ñu ne dañuy bayal sëñ Tuubaa tool ca Mbambilor wax nañ dëgg daan nañ ko defal sëñ Fallu waaye bu dee maa ko fi nekkal de amuñ ci sama ndigal wasalaam dal di tëj ñu naan waaye yéen mbaadu dañ ñoo jaxaseeg moom mbaadu nàngam mag ñi daal di dajaloo mag murit Dakar yëpp dajaloo ñëw Touba ñu ne leen ma nga Touba Belel bu doon jamono jii la dañuy jubali Belel parce que téléphone amoon na boobu yomboywul woon nii waaw parce que fan yi passé rek am na kilifa gu ma doon yóbbu ci sëñ Muntaxa damaa woote bañ ne ma na ñëw bi sàngam mais bu doon jamono jooju la looloo tax daan nga gis nit ku jóge fii dem ba Touba ñu ne sëñ baa nga Touba Daaru Salaam burgi barga nga dem foofa ñun la jóge na fi dem na nàngam parce que amoo lu la lié ak moom mag ñi bi ñëwee ak seeni oto ñun leen sëñ Abdou Lahat ak Belel ñu daal di continuer Belel bi ñëwee ñu ngi ko fekk ci digg pénc mi mu toog ci suuf ñu gaare oto yi siyaar nuyoo mu ne ana diw
mu ne ko lan mooy seen tànk tey ñu ne ko ñun kër sëñ Fallou lañ doon bayal ab tool bi bay nañ ko nangami at def nañ ci nangam ak nangam ca Mbambilor ñun waa Ndakaaru di ko mun a diw ma ne nga ne lan mooy seen tànk bi mu leen ko laajee ñetti yoon dana leen yow diw fan nga dëkk kuy sa dëkkub cosaan kii ne ko maa nga dëkk gàdd kii ne ko Tayba Bét kii ne ko Tayba Kolom kii ne ko maa nga dëkk Mirina Ndaqaar kii ne ko man kat maa nga dëkk nangam mun leen yéen ñi ñëpp ragal mbay ak bay mbay ak bañ mbay ragal mbay ak bañ mbay moo leen tax a gàddaay seen tool yi bàyyee dem Ndakaaru ne yéen a ngi fay commerce bu doon da ngeen koo def ci seen dëkki cosaan yooyu de tool boo leen ma jox ma jël ko waaye nit bu dee ragal mbayee ko tax a dem Ndakaaru bu nee day bayal Sëñ Tuubaa loolu dul leer dem leen toog te déglu ma kenn forul say dàll si ablaat kenn forul say dàll kenn barke Sëñ Tuubaa kenn forul say dàll si ablaat ñu toog ba yàgg 1 an santu leen dara waaye bi mu waree defar daaree kaamil ji war a móolaat xasaayit Sëñ Tuubaa yi mu xam ni këyit yi ko war a móol murit yi ñoo ko war a régler ci la def communiqué am na ñu ñëwoon fii ne dañoo nar a defal Sëñ Tuubaa tool ma tere woon leen ko ne leen toog leen déglu ma bu fekkente ne nii tool ba bu fekkente ne nii dañ koo def daayira nañ ko def daayira bu dee defuñu ko daayira nañ dajaloo dégg naa bitig sàngam ma ngay jaay këyit te këyit yooyu laa soxla muy papier blanc ak papier yu xonq yu kii yeeg yooyu dem leen ngeen lu ngeen ci am ci xaalis rek ngeen def ko addiye rek ngeen def ko ay këyit indil ma ko ñii dugg marché Thiaroye ñii dugg Tilène ñii Sandaga ñii nangam suñu ab laata ñuy liggéey am murit bu ñu gëjee liggéeyloo ba ne ko tey da ngay liggéey murit bu ñu ko gëjee liggéeyloo 1 an 2 ans kenn santu leen dara ñooñu loolu moo indi diiwaanu murit diin bii nga xamante ne dem nañ ba Alaaji Sëriñ Ngom jiite ko bi mu demee ba jóge fi Baye Ndiaga téye intérim bi ba yàgg Alaaji Baara ñëw téye ko muy diiwaanu Masaalikul Jinaan bii loolu moo ko indi muy les murit de Dakar tey Alaaji Mbàkke yu nekk ci bopp bi ba jox Sëñ Tuubaa 2 milliards yàlla na fi yàgg te wér kon lii lépp dañ koy sant Serigne Touba kon maa ngi wax ne ñi ne ci tali bi ñu ngi leen di siyaar xam naa ñi ngi dem garage yaa ngi fees ndax Sëñ Abdu Lahat tey murit bee xewle tey ngay gis bàyyi laat yi te chauffeur si ma leen di wax ne leen nañ dimbali nit ñi ci daw ndànk Touba métteetul à péage 1 heure de temps 2 heures de temps yaa ngi Touba lu ci jar njëkkante lu ko jar yërmande yow miy dawal boo concentré woo 1 heure de temps 30 minutes tàmbalee seen soorol dalal kon def leen loolu barke Sëñ Tuubaa ndax kii ñu jëm tey boo ko dee liggéeyal da nga ciy boole nite Sëñ Abdu Lahat da nga ciy boole civilisé xoola ab murit da daan ñëw ñu jox ko convocation mu sol pantalon chemise ne Sëñ Tuubaa ñu ne ko bu ko fi tuddati xamu la amuñu lu ñu sol xamuñu lan mooy sunu col ko bu dee grand boubou loolu ñëpp a koy sol bu dee jàllaa bi ñëpp a koy sol ñëpp jullit yëpp dañ koy sol bu dee pantalon chemise chrétiens yi sax mën nañ ko sol ak tubaab yeeg yooyu waaw moo tax Sëñ Koso Asuloo dugg na ci biir commissariat am lu muy lijjanti dégg ku nuy dóor mu naan wóor na Sëñ Tuubaa jëluma ko Sëñ Koso daal ne policier bi bu ko laal de policier bii dóor daal di ne ko ndax xam nga li mu def mu ne ko xawma li mu def ki mu woo laa xam tur yu kum tudd rek laa xam bu dee lu mu jël maay fay waaye bu ko loxo laal kooku xam nga kon xamul woon lu muy sol waaye ñu dóor la convocation man am na ñu doon dingat Sëñ Tuubaa ci Thiaroye ma duma leen léegi nag la réseaux sociaux xew ñu foog ni Maam Moor kat murit la buy doog a nekk ci télé yi di kii waa Thiaroye yi ñu may dégg keroog ba ma convoqué bañ ma dóoree convocation bi may wuy ji bàyyi laat laa sol maa ngi ànd ak Mohamed Cissé ak ñooñu bàyyi laat laa sol bi ma ñëwee commissaire moo ma jëkk a jox cër su ma soloon pantalon wala chemise wala blouson wala nangam mën nañ ne benn waay la mais bàyyi laat laa sol fi mu ne waaw xoola foo dee ngi naan ma mooy ma fi daggee raccord sapeur yi mais sapeur yi ma tooñ boobu mooy ñi doon parce que tali Thiaroye bi baaxul woon léegi nag tali bu baax la macha allah tali bu baax la mais tali bi baaxul woon
nga xam ni ñoom ñoo doon jël évacuer ndox mi léegi nag ndox mi nag di jógee ci tali bi dugg suñu kër ma dagg raakol bi daal di fay jógee dem Gosaas ndekete ñoom ñëw nañ fa ne Maam Mor lañ soxla sam papa moo wuyu ji keroog noonu la daan demee de ñu ngi ziar bu baax El Hadj Cheikh Balla Samb tey moo wàcc di superviser émission bi. kon nañ demaat ci sëñ Abdou wala nga demal ma ci benn élément sëñ Moustapha am sëñ Abdou Khadr am na témoignage bu mu def sëñ Mountakha am na témoignage bu mu def ci sëñ Abdou Lahad nga tegal ma ko ba ma ñëwaat ndeysaan Baye Mor Gueye ak njabootam maa ngi leen di ziar moom daa jébbalu woon ci sëñ Touba mu boole koog maam Cheikh Anta ci kanam tuuti naa leen wan image am nu barkeeloo ko ci barke Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasuul ñu dem dellu siwaat ci plateau bi. mbirum mépp mënees na koo tënk ci ne karaama sëñ Tuubaa la dëgg la sax ñoom ñëpp karaama la waaye kenn ku ne ak sa melo bopp moom karaama sëriñ bi rek la lañ ci mën a xam si saa yi nag xam naa ne moom moom la mën a yem foo xam ne nag dama daa wax